dalika loolu melokaan yooyu sifatul xulafaa yi mooy melokaanu xulafaa yi arrachidina yi nga xam ne dañoo sax ci njub al arbaati yi ñeent xulafaa u rachidina al arbaa mooy ñoom ñooy xar Usmaan Ali ñoom ñooy xalifaab yonent yi gu leer naññi ba ku leen roy ci njub rek ngay def ñoom loolu nag mooy seen melokaan ñeent yooyu aaye bu wax fil ayati bayaanu fadlihim aaya bi génnee na leeralu seenu gën gi ñu gën ñëpp ci yooyu melokaan at taqwa ragal yàlla bi abi bakarin sadiq moo ko moom ragal anhu aaya bi tudd abu bakar ko moom radiallahu taala anhu fa amma man aata wa taqa wa sadaqa bil husna abu bakar la wàcc mooy ki tax aaya bi wàcc fi yàlla di wax ne fa amma man ki nga xam ne aata joxe na alalam wa taqaata mu ragal looy wëttu nag loo fonk lay doon borom wax jooju mooy Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wal imaanu bil ghaybi gëm yàlla ci fàddu nag li Omar ko moom al Faaruqi moom mi nga xam ne moo daan tàqale dëgg ak lu dul dëgg Omar bi mu xaajalee dëgg ba ñëpp xam ne Omar mooy Omarul Faaruq mbooleem kàcc ba Omar duggee ci foofa doon xaw a yab jullit ñë nañu Omar duggee ci biir dina l'islam rek ñoom ñëpp tiit nañu ragal nañu te xam nañ ne nitu dëgg dugg na ci l'islam kon Omar moom li yàlla di wax ne xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin yow yonent bi am nga doole ji gën a kawe ci doole yi kon nag xasbuka doy na la allahu yàlla mi nga xam ne moom nga am wa man ittabaaka ak ñi nga xam ne topp nañu la min al muminina ci ñu gëm yàlla ñi kooka yàlla di jublu ci ji wax mooy Omar ibn al-Khattab foo tollu janool ak yàlla teewal ci pay salaati ak taxawal julli bi aaya bi tudd nag li Usmaan moo ko moom si nuurayni moom mi borom ñaari leer yi mooy ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def leen muy soxnaam Roqiyatu ak Ummu Kalsum borom ñaari leer la radiyallahu anhu moom aaya bi yàlla di wax ne aman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa man huwa qaanitun ana al-layli tàmbalim ci alal lay doon yëkkati sa alal joxe woon dafay toroxlu ana al-layli ci diggu guddi yi saajidan di sujjóot wa qaa'iman tey taxaw di jaamu yàlla rek taggaate bu rafet boobu dundale nag minal axwaali ci xaal lay doon moo ko moom wal infaaqa dundale al murtada moom mi nga xam ne ku ñu gërëm la radiyallahu anhum al murtada taa mi nga xam ne ku ñu gërëm la radiyallahu anhum moo ko moom qaala taala yàlla wax na ne alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari alladina ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seen alal billeyli ci guddi wannahaari ak bëccëg muy taggaate bu rafet bu yàllay tagge ki moom jooju wax mooy Ali ibn Abi Talib kon aaya boobu di tàmbalib alquran bàyyi génnee na ci aaya yoo xam ne wàcc nañu te sahaaba yi di ñeent ñoo ko moom ne kon nag aaya bi ñooñ lay tudd te ñooñ bu ñu leen tuddee rek tudd nañ jullit ñi mel ni ñoom ñëpp haadihi lii de al jumalu ay jumal la taqaloo kullan lépp nañu Umar duggee ci biir dina l'islam rek ñoom ñëpp su ma ataa gannaaw loolu mu ñëw bil fa lépp yàlla rek dañ koy génnee ba mu jeex tàkk ci xol yàlla rek def fa ñoom loolu mooy dundale ci ñoom walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yooyu ñu doon wax yépp ay aaya la yu taqaloo walladina gaa yi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bima unzila ci li nga xam ne wàccee nañu ko ilayka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma unzila min qablika te gëmit li nga xam ne jiitu woon na la salaati ak taxawal julli bi gëmit liñ wàccee woon mu jiitu ci yonent bi ay lu mu namm ci jooju wax al imaana bi kullil kutubi gëm mbooleem téere yi mosoon wàcc ci ay kon tudd waaye nag na ànd ak dàq la nga xam ne moo doon àtte ya ca nekk bul ko gëmati bul ko jëy yow
booy gëm na nga gëm yonent bi gëm mbooleem yonent yi jiitu woon gëm alxuraan gëm mbooleem téere ya wàccoon ci yonent ya waaye nag bul gëmati atte ya nekkoon ci yooyu téere ba tax nga di ko jëfee te atte alxuraan rek na la doy wa zalika loolu ala wajhayni nekk na ci ñaari anam ahadihima benn ci ñaar yooyu a tasdiqu mooy dëggal ne anna kullaha naka mbooleem lépp min indillahi mu ngi jógee ci yàlla yooyu ñu wax yëpp ci yàlla la jógee loolu mooy li ñu bëgg nga dëggal ko yooyu ñu wax yëpp ci yàlla la jógee loolu mooy li ñu bëgg nga dëggal ko gëm bima lam yun sax minha li nga xam ne ci aaya yi ci alquran tan siixaluñ leen mooy folli wuñ ko nga gëm ko ñoom ñooy xalifaab yonent yi atteem nekkatul lu ci atteem nekkatul rek gëm ko haakasa ñeent yooyu aaya bu wax nii la borom Ruuxul Bayaan waxee waqad ramaztu laka junjal naa la nag fi ma taqaddama li ci li jiitu woon anna jami al kutubi mbooleem téere yi yépp yooyu melokaan at taqwa ragal yàlla li abi bakarin sadiq moo ko moom ëmb na mbooleem li desoon li nekkoon ci yeneen téere yi falam yabqata desul iskaalun benn lëm man aata wa taqa wa sadaqa bil husna aaya alquran la boo xam ne ci alaxira wa bil axirati fi yàlla di wax ne fa amma man ki nga xam ne aata joxe na alalam wa taqaata fal yaqiinu yaqiin bi aaya bi wax yaqiin mooy wóolu ala salasati awjuhin nekk na ci ñetti anam wóolu ñetti anam la ilmul yaqiin wa aynul yaqiin wa xaqul yaqiin ilmul yaqiin xam-xamub wóolu wa aynul yaqiin ak jëm duggee ci lislaam rek lépp dëgg daf koy wa in shi'ta bu la soobee qulta nga waxit ne yaqiinu xabarin benn xabar bu la wóor kama arafta li ki ngay xamee bil xabari ci benn xabar wujuda medinati Faas masalan nga dégg dëkk bu ñaan Faas nga xam ne Faas de am na nga ne Faas de dégg naa ne am na waaye sama dégg ne am na lu am la moo tax gëm naa ne am na kon gëm nga lu fàddu ci dégg goo am te gëm la nga dégg loolu kooka yàlla di jublu ci ji wax mooy am wa yaqiinu dalalatin ak beneen wóolu goo xam ne tegtal rek nga ci am ba tax nga wóolu kama ida raayta ni ki nga xam ne boo gisee du xaanan benn saxaar bi sallallahu alayhi wa sallam mu def leen muy soxnaam Roqiyatu ak Ummu Kalsoom borom ñaari leer la radiyallahu anhu moom aaya bi yàlla di wax ne am mooy aynul yaqin jëmmi wóolu wa yaqiinu ayaanin ak wóolub janoog li nga janool ba janooga may la nga wóolu ne li nga janool la loolu mooy xaqul yaqin waaye wal ayaanu janoo nag laa yaxtaaju illa bayaanin loolu moom jarul sax di ko leeral lu ñu janool la lu ñu xam la rek wa qawlu wa taala waxu yàlla ji mu naan wa bil axirati hum yuuqinuun wa bil axirati ca àlaxira hum ñoom ñii may wax seen melokaan yu rafet yuuqinoona dañ koo gëm te wóolu ko kon mboolem xeetu wóolu yi ñu waxoon ba ci gën a kawe ñoom wóolu nañ ko nekkuk alaxira ay lu mu namm ci ji wax yuuqinoona dañuy wóolu bil axirati ci alaxira doona ma unzila ci bàyyi génnee na ci aaya yoo xam yi duna liñ wàccee ci yonent yi sax a tax rek ñu am ngëm googu yem ci li anna zalika lu tax ndax loolu moom la nihayata lahu amul dayo amul yemuwaay wala yuhitoona bi ilman munuñ koo dajal ci xam-xam illa abadil abad ba faw kenn mënu dajal loolu ci xam-xam li annahu naka moom lu tax ndax loolu azaatu mooy jëmm ji mooy jëmm yàlla ji taw ma yataallaqu biha lu aju ci jëmm ji min asifaati ci melokaan wal asmaa yi ak ay tur loolu kenn mënu ko dajal ulaika ñoom ñooñu mel nii ala hudda walladina gaa yi nga xam ne yu ne wa ulaika te ñooñu mel noonu hum ñoom al muflixuuna ñooy ñi texe zakara tudd na moom yàlla xuddan baatub njub baatub huddan bind
dañ koo def te amaluñ ko bind dañ koo def te amaluñ ko alifun laam bu ñuy xamee ne lii lu ñu xam la le wala laa indéfini ak défini muy article le wala laa ci arab mooy alifun laamun li naan al bu ñu waxee alhuda njub gi ñu xam ne njub gi la ñu wax albaytu néeg bi ñu xam loolu mooy xaqul yaqin tudduñ benn néeg buñ ne huddan njub rek lañ wax tudduñ benn njub kon yàlla nee na tudd na huddan bi nakirati ci nakira nag ala kashfin ci wuññi goo xam ne min nag ala kashfin ci wuññi goo xam ne min kusufi ci sama wuññi la man yàlla wan nuurin ak leer goo xam ne min anwaar yi samay leer la man yàlla wa sirrin ak mbóot moo xam ne min ak sama lutfu sama ñëweti goo xam ne min altaafi ci ak sama lutfu sama ñëweti goo xam ne min altaafi ci haakasa lu tax ndax la nga xam ne an'ama allahu ala jamii al anbiyaa li yàlla xiwal mbooleem yonent yi wal awliyaa yi xiwal ko wëli yi bin kutubin mbooleem téere yi yépp moom lima bi nisbati lima indahu boo falam yabqata desul iskaalun benn lëndin min bahri muhitin dafay mel ni yow mu jël benn toq ci géej goo xam ne océan la géeju océan ni muy rëyee ala salasati awjuhin nekk na ci ñetti anam yi may ko mbooleem wëli yi may la yu rëy lool waaye boo ko nattee ci li yàlla am day mel ni yow mu jël benn toq ci géeju muhit kon yàlla ko bari le la moo tax jaam bi lu mu bëgg na ko ñaan yàlla lu dul ak yonent jeexul te yàlla maye jeexalul lim am di leen ñaan yàlla lépp lu ngeen bëgg ndax mayeel ak yàlla ba léegi yàllaa ngi ubbil bunti jaam bu ko ñaan ud'uuni astajib lakum la yàlla wax bu ñu naan faas nga xam ne faas de am na alhuda la nekk di njub wa bi zalika ci loolu alhuda njub gi ci la nekk taxallasu min al hujubi njub googu ku ko am rek da ngay dal di mucc da ngay dal di nekk nit koo xam ne kiiraay day dox dootul am ci sa digganteeg nekku borom bi ba booy gëm borom bi ngëm gu matale lay doon waxatu ci foofit la ñu sippee rixaalahum seen laxasaay yi ñu laxasoo woon bi fanaa'ihi ci jeex gi ñu jeex ci jëmm yàlla ji wa faazoo ñu texe itam bi saadati ci texe goo xam ne al usma mooy gu mag gi ñi dem ba yegg ci njub googu ba nga xam ne dem nañ ba kiiraay googu doon loolu mooy xaqul yaqin foofa lañ dal di dindee seen laxasaay xam ne yegguwaay nag jot na am nañu yegguwaayu liñ doon yóotu bi fanaa'ihi ci jeex gi ñu jeex ci yàlla wa faasoo fa la ñu amee texe goo xam ne itam bi saadati ci texe la osma gu mag gi wal ma noonu wa bil axirati ci àlaxira hum waxqaqu ci la ñu amee xaqiqa ci la ñu amee ak dëggu ci la ñu amee ak dëggalit a kawe ñoom wu taala wax yàlla ji mu ne inna ila rabbika ruj'a inna ila rabbika naka ci sa borom ar ruj'a mooy delluwaay bu mag bi nit ñi ñëpp dañuy dellu yàlla wax loolu waaye yàlla mooy delluwaay bu mag bi lépp ci yàlla lay dellu kon ñi mën a am lii njub gi ñooy ñi dellu ci yàlla benn kiiraay doxatul seen digganteeg seen borom ñooñu ñoo am texe gu mag gi yàlla di wax itam kon wa muxtasarul jawaabi lii de ma doon wax yépp tontu la waaye nag dama lay gàttalaatal tontu bi nag tënkalaatal la ko ci wax joo xam ne ju matale la ju leer la wa muxtasarul jawaabi gàttaluk tontu bi nii la awalul aayati njëlbeenuk aaya bii nga xam ne laaj nga ko taxaququn kenn mënu dajal loolu ci xam-xam li annahu naka moom lu tax ndax loolu azaatu mooy jëmm ji sharia la wa awaluha mujj ga njëlbeen ga bidaayatun tàmbali la wa axiruha mujj ga ba tey itam nihaayatun yemuwaay la awalul aayati njëlbeenuk aaya gi taxaquq wa axiruha tasharru wa awaluha ba tey bidaayatun wa axiruha nihaayatun wa in kaanat bu fekkee dafa nekk nag an nihaayatu yemuwaay fil bidaayati ci tàmbaleewaay wal bidaayatu tàmbali itam nekk fi nihaayati ci yemuwaay walidaalika ci loolu kay daxala dugg na al aatifu walidaalika ci loolu daxala la duggee al aatifu xarafu atf mooy xaraf buy takkale ñaari wax wa fil axirati ci axira doonal ula ci lu bu njëkk ba
wax jooju waxi naxwu la waawul atfi booy wax ba mu yàgg nga bëgg a takkale li ngay wax ci wolof dañ naan diw ak diw def naa lii ak lii kon baatub ak bi mooy liy takkale arab moom lay wax atfu mu ne baatub axira bi yàlla wax dafa ne wabil axirati wabi al axirati kon dafay takkale ngëmug alaxira ak ngëmug lële wal maana wax ji ana nihaayata naka yemuwaay bi fil baqaa'i mu ngi ci des baada sabqil fanaa'i yemuwaay bi yemuwaayug yegg ci yemuwaayug yegg ci yàlla mooy des goo xam ne nag dafay am ci gannaawug jeex loolu mooy yemuwaay bi summa wala wasamma nekk na ci foofu nag ramzun benn junji boo xam ne daqiqun bu sew la foofu junji bu sewal fi ila anna jannatal aarifi jëm ci ne ajjanaay aarifu billahi moom xayru jannatil abidi bokkul ak ajjanaay koo xam ne jaamukatu yàlla rek la bokkuñu ajjana aarif billahi ak jaamukatu yàlla bokkuñu ajjana haytu qaala ni ki nga xamee ni la yàlla waxee ngeen bëgg yooye mu doon wax ci tàmbali aaya bi ñoom nee na ala hudan min rabbihim ñu ngi seen jubug borom kon nekk ci seen jubug borom mooy àjjana ak aarifoona billahi yi àjjanay jaamukatu yàlla yi nag moom xam nañ ko mooy àjjanay xiwali bakkan yi rek su ma qaala topp mu wax ne wa ulaika yooyu le gaay hum ñoom al muflixuuna ñooy ñu texe gaay yooyu am njubag borom bi ñoom ñooy ñu texe kon aarifoona billahi yi ñooy ñu texe yenuñ ci yàlla boole faf xam na nga dégg ji wax jëyi dan déggin bu rafet wa taxqiqu dëggal fi ijtimaa'il kutubi ci mboolem dajaleeg téere yi fi alif laam miim mboolem téere yi lépp lu ñu doon wax daje woon ci alif laam miim dëggalug loolu inal xaqaa'iqa naka xaqaa'iqi salaasatu ñett la xaqaa'iqi moom ñett la wal xaqiqatul muhammadiya xaqiqatul azaliya moo ci njëkk xaqiqa boo xam ne azal la te loolu mooy nekk borom bi wal xaqiqatul muhammadiya xaqiqatu muhammad wal xaqiqatul ahmadiya ak xaqiqatul ahmadiya lii mooy xaqaayiq yi kon tajalat feeñ na tajalat manifesté wu na al azaliyatu ci yàlla lay dellu kon ñi mën a am lii sewu ci payu muhammadiya ci xaqatu muhammadiya wal muhammadiyatu moom itam manifesté wu fil ahmadiyati ci xaqatu ahmadiya fa zaharat mu feeñ xaqaa'iqul mawjudaati mbooleem xaqaa'iqu nekkuk lépp lu nekk dal di feeñ nag fa xasalat foofu la amee nag alkasratu bari gi foofu nga gisee nag bari mbir yi mel ni mbir yi dañoo bari lool wutee lool fekk leen rek fi nekk kenn rek fi nekk allati li nga xam ne hiya moom xaqiqatu aynil wuhdati mooy dëggi jëmmuk nekk gi fa waqaa tanazul foofu la ak wàcc nekkee nag wàccug len lu nekk wàcc ca morom ma ci la nekkee ci ñett yooyu ñu doon wax ñetti pay yooyu ci la lenn lu nekk di wàccee ci morom mi fa saddaqat mu dëggal al ahmadiyatu xaqatu ahmadiya ci la dëggalee bi tanazulil azaliya fil muhammadiya xaqiqatu ahmadiya ci la dëggalee wàccug azal ci muhammad wàccug xaqiqatul azaliya ci xaqiqatu muhammadiya moom wa fil axirati ci axira nam mu ne amanat gëm na bi ma nuzila ci li nga xam ne wàccee nañ ko ala muhammadin ci muhammad ne wa huwa moom alxaqu mooy dëgg xaqatu ahmadiya foofu la ko gëmee wa dalika loolu alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi xaqiqatu ahmadiya kon moo wax ne wàccu péyug azaliyatu ci xaqiqatu muhammadiya alif lam mim loolu dalika alkitaabu boobu téere la rayba fihi sikk nekkul ci ne noonu la nekkee azaliya léppam wàccee na ko ci xaqiqatu ahmadiya xaqiqatu muhammadiya kon ku dëggal boobu wax xaqiqatu ahmadiya faltaqat mu dajee bil muhammadiyati ci muhammad xaqiqatu muhammadiya foofa la payu ahmadiyatu dajee payu xaqiqatu muhammadiya nag xanil azaliyati ci azal lañ dajee foofu nag wa dalika loolu mooy huddan lil muttaqin waxu yàlla ji muy wax ne huddan njub googu nekkal ne lil muttaqin ñu ragal yàlla ñi kon ku moom wax ji xaqiqatu muhammadiya ahmadiya
fa amanat mu gëm moom xaqiqatu ahmadiya tasdiqan ab dëggalin boo xam ne bil ghay bi ca faddu la ko gëmee woon haythu huwa al mir'atu ndax moom moo doon seetu bi nga xam ne ci lépp dajee woon wa dalika loolu qawlu wa taala mooy wax yàlla ji mu naan allazina yuminuuna bil ghaybi ñi nga xam ne dañoo gëm xaybu xaqiqatu ahmadiya moo gëmoon xaqiqatu muhammadiya ba nga xamee ne xaqiqatu azaliya jox na léppam xaqiqatu muhammadiya dëggalug xaqiqatu ahmadiya jotug muhammadiya la ca azaliya loola mooy waxu yàlla ji mu naan allazina yuminuuna bil ghaybi ndax moom mooy seetu bi nga xam ne ci la ñuy gisee nekk payub azaliya di jox xaqiqatu muhammadiya moom mooy seetu bi moom payu ahmadiya fa amanat tasdiqan fashtaqat ba loola amee nag mbëggeel googa wala dëggal googa ba mu amee fashtaqat la bëgg moom payu ahmadiya ila kashfil ghaybi mu wuññi xaybu ba amoon laam miim mboolem téere yi lépp lu ñu bi dawaami muraqabatil mahbubi ngir mu taqoog di fooglu di seet ki nga xam ne moom la bëgg li taaruja ngir mu yéeg bihaa ci moom ilal bidayati jëm ba ca tàmbali ba moo tax moom mooy taxawal julli yi di julli yi ngir mu yeggaat ci tàmbali ba kon julli gis ngeen mbiram wa yuqimoona salaata lii moo tax yàlla ne wa yuqimoona salaata ñuy taxawal julli kon wax ji ku ko moom dafa mel ni mbooloo ko moom waaye ngeen xam ne rek xaqiqatu ahmadiya moom wax ji wa yuqimoona ñuy taxawal as-salaata julli wa tilka salaatu boobu la julli daaimatu sajdatin ab sujootam dafa sax waaxidatin di benn sujjoot rek la minal azali jógee ca azal nag ilal abadi ba abad sujjootub péeyub xaqiqatu ahmadiya ci nag fekk lenn rek fi nekk kenn rek fi nekk te boo xam ne ca azal la tàmbali woon ba abad xaytu la matmaa waaye nag fuqale mënul am fil matlo bi ci sàkkoo jot loolu bihaa wala yasa waaye naago itam ba doo ko jéem a jotit nag bu mu fa nekk kon fuqale julli ba jot loola mënul am waaye naagoo ne doo julli ba mën koo jotit bu mu am ba mu naagoo wulee ne du julli ba mën ko jot booba nag fa an faqat la dundale kulliyata wujudiha mbooleem nekkam moom payu ahmadiya minal azali ca azal ilal abad ba abad wa mimma razaqnahum yunfiquuna wa mimma ci la nga xam ne razaqnahum wasagal nañ leen ko ñun yàlla ñoom de yunfiquuna ñoo ngi koy dundale rek jamono bu nekk walam tajid amul min matlabiha ci càkkutéefam illa ma unzila lu dul li nga xam ne wàccee nañ ko ala muhammadin ci muhammad càkkutéefam munu ko jot mukk lu dul mu amee ko ci li nga xam ne moom lañ wàccee ci muhammad fa amanat mu gëm ko bima unzila ala muhammadin mu gëm liñ wàccee ci muhammad tawan ngir topp wa karhan ak it gànneñ ko forcé nañ ko rek ba mënatul bàyyi dafay nekk rek ci jullim rek ak dundale lépp lu mu am wa huwa maana mooy waxu ya loolu nee na maana am mooy wala si na gaa yi nga xam ne yuminuuna gëm nañu bima unzila ilayka li nga xam ne wàccee nañ ko ci yow kon li yàlla wàccee ci yonent bi ña ko gëm ngëm googu mooy lan mooy gëmu péeyub ahmadiya liñ wàccee ci moom mooy lan mooy xaqiqatu azaliya bi yàlla wàccee ci xaqiqatu muhammadiya kon wala si na gaa yi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bima unzila ci li nga xam ne wàccee nañ ko ilayka ci yow muhammad wax jàngoo wa taxaqaqat ci la dëggalee bi tajaliyee ni ci ñaari feeñuwaay yi qabla zalika tajali njëkk googale feeñuwaay al mu'abbari bi nga xam ne moom la ñuy woowee moom la ñuy firee anhu bi tanazul ci wàcc gi lam yabruz feeñul ahaduhuma bu mu ci ñoom feeñul la nisbati fii aslan amul sax askanewaay buñ leen mën a askanale wante wal uxra beneen bi la nisbata fii ila al ahadiya amul dara luñ ci mën a askane wanteel lu dul péyub ahadiya fa amanat mu gëm bihima ci ñoom ñaar ñëpp mu dal di gëm ñaari yëpp moom péyub muhammad ahmadiya dal di gëm ñaari yëpp wa huwa moom loolu nag maana mooy wax maana waxu yàlla ji mu naan wa ma unzila min qablika mu gëmit la nga xam ne wàccee woon nañ ko mu jiitu woon
wàccee woon nañ ko mu jiitu woon déggu am yi mooy téere yi ñu wàccee woon ci yonent yi jiitu woon waaye déggug ahmadiya nag ci loolu mooy wàccee gañu wàccee woon ci la jiitu woon di ñaari pay yi amul yemuwaay ngëmam dem na ca wa taxaqaqat bi wujudiha mu dëggal nekkam gi addaban ngir yaru wa huwa maana mooy maana waxu yàlla ji mu naan wabil axira ci àlaxira hum ñoom de yuuxinoona dañ koo wóolu ulaika ñooñu mel noonu ala huddan ñu ngi ci seenum njubug borom xaytu taxaqaqu fa ñu amee ak xaqiqa ab xaqiqa bil xaqiqati ci xaqiqa bi wa tamassaku ñu jàpp ngoyaalu bil xaqi ci dëggug yàlla wa ulaika yooyu gaay de ñoom mel noonu hum ñoom al muflixoona ñooy ñi am ak texe wa bil mulki ci péeyu borom bi al kabiri bu mag bi xaytul mulka lillahi nguur gu mag gi nga xam ne nguurug yàlla rek la yàlla mi nga xam ne alwaahidil qahaar mooy kenn ki nga xam ne ak nekkam na moom rek a fees mbooleem jamono barab wa bi haadihi ci lii at taqwa la ragal yàlla nekk wal iman ak gëm yàlla wa iqamati ak taxawal julli wal infaax ak dundale zaharat la feeñ alhikmatu atte bi wal ihkaamu ak attewaay bi wa tazaharat ci la feeñe itam shu'unul ahadiyati mbirub borom bi mbirub péyub ahadiya kulli yawmin huwa fi sha'nin yàlla moo wax ne kulli yawmin bés bu nekk huwa moom yàlla fi sha'nin mu ngi ci mbir rek bés bu nekk yàlla ci mbir rek yi di ay mbir la intaha pare na maa la nga xam ne am la ahu fit na ko alee ci man alwaaridu waarid bi bàyyi nee na lii mooy li nga xam ne moom la ma sama borom soloon moo doon waarid bi ma yegsi loon tax ma mën a tontu sab laaj kon lii la woon waarid baa ngi tontu naa la ko jeex na itam wa ama su'alu saani laajub ñaareel bi nag nga xam ne laaj nga ma ko laaj bi ñaari laaj la woon laajub ñaareel bi mooy fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum alquran dafa ne fa in anastum ndem xam ngeen minhum ci jaamu yàlla yi rushdan ak njub gu mat sëkk bu boobaa fadfa'u na ngeen leen jox ilayhim ci ñoom amwalahum seen alal ci wàllu miraas la ñëw nit ku baayam dee muy xale bu ndaw alali baay ji ku ko jox mu yàq ko ndax xamagul luy alal ba mën ko yor yow mi baay ji yore waree fam kilifteefam dencal ko alalam waaye jamono boo xamee ne mag na màgg na am na xam-xam mën na téye alal ja jox ko alal ja lii la alquran wax kii nag mu ngi laaj bàyyi laaj bi bàyyi ngi nar a tontuwaat foofu lu mott li lettre bi du gudd ndax xadratul jumaa jot na manil muraadu kan mooy ki ñu namm bi hum ci ñoom hum ji alquran wax fa in anastu min hum mbooloo la xam nga mu ne kan la yàlla namm ci baatu hum jooju fi hadihi al aya ci bii aya min arbabil ahwali ci borom ahwali borom xaal yi wal jawaabu tontu lii la waa ji laaj bàyyi ne wal jawaabu tontu ci loolu innal muraada bi him li yàlla namm ci him jooju wallahu ahlam yàlla rek a xam yàlla lim namm moom rek a ko xam waaye daal arijaalu góor ñi nga xam ne al aqwiya u ñooy borom doole yi ci suloki ci sóobu yu ñuy sóobu dem ci yàlla wal ijtihaadu ak fatlu yu ñuy fatlu ci jéem a dem ci yàlla wa mutaabaati suyooxi ak topp bi ñuy topp sëriñ si loolu de maanaa la ci góor yi nga xam ne ñoo war a jot liñ leen di jox nga xam ne hum boobu ñoo ko moom mooy góor yooyu nga xam ne soobu nañ dem seen pays borom topp sëriñ si ak fatlu lool wal maalu alal ji nga xam ne nag moom lañ leen war a jox xun naa ci ji aaya maa mooy la nga xam ne taraka bàyyi na ko almashaayixu sëriñ si alal ji mooy li sëriñ si bàyyi ay su taxaqaqu fa ñu amee ak yàlla jox wa zalika loolu barakatuhum mooy seen barke yi barkeeb sëriñ si wasiratuhum ak seenu liñ jot ci yàlla ba jaar ci fi diina ci diina wahimamuhum ak seen yitte yi nga xam ne al aliyatu yu kawe la yu mën a yeggale ci pays borom bi wa tasarufatuhum ak seenu soppeeku gi ñuy soppeeku al ajibatu ci pays ci mayu yàlla tasarufaat yi ñu ciy def wa ahwaluhum ak seen xaal asaniya yu kawe yi wa axlaaquhum ak seen jikko yi nga xam ne an nasabiya yu ñu askanoo la yàlla baaxe leen ko fa zalika kulluhu loolu yëpp de tarkatu
ulaika al abai mooy bàyyi yooyu ci alal ñu war ko donnal seen doom yi ñu bàyyi. dégg ngeen wax ji kon mu ne yàlla nee na doom yi jamono bu ñu amee seenu mat jox leen alal yi seen bàyyi woon lan mooy maanaa wax ji alalu ndonn lañ koy déggee waaye mbootum wax ji mooy góor yàlla yi nga xam ne dañoo jublu yàlla topp sëriñ si di fadlu lool ci topp gi ñu leen topp alal jooju nga xam ne yàlla dénkoon na ko góor yàlla yi muy xam yàlla gi buñ demee ba yëg ne taalibe bi ñor na ci mën nañ ko yeggali ci pay yàlla bi nañ ko jox nag léegi mbootum xam yàlla mu yegg ci boromam. lii mooy wax ji kon loolu la bàyyi tontu yeggalee waxam ji ci rek nasbu aqrabin fi sharhil hawa benn bayti la boo xam ne loolu la ci indi ne wasalaamu wa kataba mu bind nag Ali Cissé Cheikh Ali Cissé moo doon bind lii min imlaa'i cheikhina ci dicté boo xam ne Cheikh Ibrahima bii sunu sëriñ wa wasilatina di ki ñuy yeggale ilallahi ci yàlla Cheikh Ibrahim ibn Alaaji Abdullahi doon na ko fiit Tijaani yi aadallahu alayna naf'ahu wa barakatihi wa saadatuna himmatuhu wa lahzatuhu amin moom bàyyi nag yitteem lépp moo doon sunu texe jataayam yépp moo doon mu ñuy xamal luñ mën a amee texe itam yal na yàlla dëggal lépp lum ñu doon ñaanal ak lu mu doon yittewoo ñu am ko ci ñun. bindoon nañu bii lettre ci fukki fan yoo xam ne moo desoon ci weeru safar ci atum 1363 ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bindee woon lettre bi ci dëkk bu ñu naan Koosi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah yéen ci yàlla jëriñ. bismillahi arrahmani arrahim. faslun arisala athaniya ashara min alfatawa. lettre fukkeel ak ñaar ci ubbe yi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi ala xarfi wujudihi wa nuqtati tajalliyati wujudihi wa tashakulati tadahurihi fi wujudihi wassalaamaani ala man xutiba bi qawlihi litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim ci suratu naxli wa qul rabbi zidni ilman ci suratu taaha wa an xalifatihi almaktuumi an yuxaata bihi ilman bi alsinati altajalliyati walhurufi alfikriya walrasmiya wa manatiqi altuyuri alasmaai walsifati alaliyati alsaniya wa ma qaamat alasyaau bittalaashi wa uqimat maqaama la shay'a amma baadu. ci tur yàlla la ñuy tàmbali waatee ji wax sant yàlla mi nga xam ne ci xarafu nekkam alhamdu cant nekkal na lillahi yàlla mi nga xam ne ala xarfi wujudihi ci xarafu nekkam lañ koy sant ci xarafu nekkam lañ koy sant wa nuqtati tajalliyati wujudihi ak tomb bi nga xam ne mooy feeñuwaayu nekkam wa tashakkulaati tadahurihi ak jëmmu feeñuwaayam fi wujudihi cik nekkam wax la du fóot. bàyyi nee na mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy ki moom sant mu ngi koy sant ci xaraf wi nga xam ne mooy xarafu nekkam xaraf wu nekkam di ko sant ci tomb bi nga xam ne ci la yàlla manifesté woo ci la yàlla feeñee woo feeñ waayam bi di ko sant ci jëmmalu feeñu waayu nekkam. kon ci benn xaraf ci benn tomb ak feeñu waayu tomb bi ci la bàyyi di sant yàlla. bu ngeen seetee baa benn alifun mu ngi ko tiim wala benn laamun baa bi ñëw lu soqeekooti nag ci lu topp ci baa gi la jógee bàyyi ciy sant yàlla.
wa salaamaani ñaari salaam yi ala man na nekk ci nga xam ne ki nga xam ne xuuti ba waxee na ak moom bi qawlihi ci wax yàlla ji ne li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim li tubayyina ngir nga leeralal li tubayyina ngir nga biralal linnaasi ci nit ñi ñëpp ma li nga xam ne nuzila wàccee nañ ko ilayhim ci ñoom yal na ñaari salaam yi nekk ci ki yàlla waxee ci wax ji nga xam ne mu ngi ci suratu naxli ki nga xam ne moom la yàlla di waxee it ba tey ne ko wa qul rabbi zidni ilman wa qul waxal ne rabbi yow suma borom zidni nag ma dolli ilman xam-xam yal na yàlla def ci moom ñaari salaam yi wa an xalifatihi al maktuumi ki nga xam ne mooy xalifaam bi itam xalifaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne al maktuum dañ koo nëbb an yuxaata ci mu dajal bi ci moom xalifaam boobu di ku ñu nëbb ilman xam-xam xalifaab yonent bii nga xam ne ku ñu nëbb mbiram la ba xam kenn mënu koo xam ba dajal ko bi alsinati tajaliyaati ci làmmeñu tajaliya làmmeñu feeñuwaay yi feeñal ci waxin mënul fexe ba dajal lu mën a wax ci xalifa boobu ñu nëbb mbiram wal hurufi al fikriya xaraf yi nga xam ne xarafu xalaat la ñu mën a bindee ba taxawal dara ne lii mu ngi jógee ci xalaat bu ñu bindal ci ay xaraf mënul fexe ba feeñal mbiru xalifa boobu war raxmiyati du ay xaraf itam ay chiffre moo mën a feeñal melokaanam moo mën a feeñal dayob xam-xam bi aju ci moom wa manatiqi tuyuril asma'i te moom di xalifaam boobu ñu nëbb mbiram mooy ki nga xam ne mooy barabu naawuwaayu tur yi manatiqi tuyuril asma'i tur yàlla yi barab yi nga xam ne fa la ñu mën a naaw wër ko daj fa wasifaati ak melokaanu yàlla asaniyati yu kowe daraja yi lépp wama ak la nga xam ne qaamat taxaw na al asyaa'u mbir yi bi talaasi ci tasaaroo mbir yi nekk yi mu nekk di lu yaatu lu tasaaroo wa uqimat te taxaw te jubaleef ko loolu yëpp maqaama la shay maqaama fu dara nekkul la wax la ju rëy ju naqaree firi waaye ku ko moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xam ne mooy xalifaam te lépp di ay mbóot moom la bàyyi di julli ci moom ne salaamaani na nekk ci moom ñaari salaam yi nag mun nga wax ne mooy salaatu wa salaamu salaatu jàmm lay tekki kon salaatu ak salaamu bi yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu ñaari salaam yooyu na nekk ci moom waaleykum asalaam ñaari salaam yooyu na nekk ci moom te na nekk ci ki nga xam ne mooy xalifaam bi it xalifaam bu mag bi di Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu moom wax yu mag yi ñu doon junji te mun nga wax ne mooy itam xam-xam bu mag bi jógee ci tombab baa bi tasaaroo ci gox yi yépp tasaaroo ci nekku fépp fu nekk faqad waqaftu jot naa ala su'aalay saahibina ci ñaari laaju sunu xarit sunu anandoor al amjadi di ku tedd wal kawkabi di biddiw boo xam ne al asadi bu texe la al alaamati di borom xam-xam bu ñu naan Ahmad Touré ñaari laajam yim ma jox jot naa ci ñaari laajam yim may laaj jot naa ci as su'aalu laaj bi al awalu bu njëkk bi an qawlihi taala day laaj li yàlla di wax ne hudan lil muttaqina alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun laaj bu njëkk bi lii lay laaj di li ubbi alquran ci suratu baqara tàmbali bi lay laaj luy maanaam wal jawaabu tontu bi nii la i'lam na nga xam
razaqana yal na warsagal ñu allahu yàlla wa iyaaka te mu warsagal la yow itam alfahma dégg ci li nga laaj ne annahu naka li am dëgg inna allaha naka yàlla tabaraka kawe na wa taala te màgg na jamaa al kutuba dajale na mbooleem téere yi al munazzalata yi nga xam ne wàccee nañu leen ñu jógee ci asamaan kullaha léppam mbooleem téere yi jóge woon asamaan maanaam jógee ci yàlla ñëw ci yonent kulluha léppam fi sab'ati asba'i al qur'ani ñu ngi ci juróom-ñaari subool alquran mbooleem téere bu mos a wàcci la ca nekkoon daje woon ci alquran wa jamaa al asbaa as-sab'ata yàlla boolewaat na mbooleem li nekkoon ci biir alquran itam fi sab'il masani ci juróom-ñaari sab'il masani mooy fatihatul kitab kon la woon ci téere yi yépp yàlla dajale na ko ci alquran li ci alquran lépp yàlla dajale na ko ci fatihatul kitab wa jamaa zalika mu boolewaat loolu yépp ci fatihatul kitab fi sab'ati ahrufin ci juróom-ñaari xaraf yoo xam ne ñooy bismillahi juróom-ñaari xaraf la mooy mbootam alquran wa jamaa mu boolewaat nag lii di bismillahi juróom-ñaari xaraf yooyu zalika loolu fil alifi ci benn alif lépp yàlla dajalewaat na ko ci benn alif waftataha kitaabuhu al azizu téereb yàlla bu màgg bi nag bu tedd bi dal di ubbeekoo ci alif lam mim zalika al kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alif lam mim borom xam-xam yi dañ koy firee yàlla rek a xam li muy firi mooy firi mi gën a siiw ci niñ koy firee ñetti xaraf la alifun laamun miimun yàlla teg ci ne zalikal kitaabu boobule téere laa rayba fiihi sikk nekkul ci ne huddan dafay jubal lil muttaqiina ci ñu ragal yàlla ñi nekk ci suratu baqara ci tàmbali ba ay lu mu namm ci ji wax alal xusuusi ci wàllu jagle mooy irshaadan ngir jubal ala naasi ci nit ñi jubal nit ñi moo tax yàlla wax ji kulluha lu mu doon ci yi aaya rek bayaanan dafay biral dafay leeral kama qaala taala ni ko yàlla waxee ne huddan li naasi huddan dafay jubal li naasi ci nit ñi ñépp wa laysa fi kawni ba'di nnaasi lam yahtadu ma yuxrijuhu min an yakuna huddan wa laysa déet di nekk fi kawni ba'di nnaasi nekkuk lenn ci nit ñi lam yahtadoo jubuñ ci njub gi yàlla namm ñu jub ko nekkut maa yuxrijuhu luy génnee wax yàlla ji min an yakuna ci mu nekk moom téere bi huddan di luy juble yàlla dafa wax ne téere bi dafay jubal yàlla wax na ko pare kon lim wax mooy li am buñ gisee ñenn ñu jubulit nekk ci seenum dëng du tekki ne seenum dëng googa dafa génnee waxu yàlla ci dëggam gi mu nekk teewul li yàlla wax moom rek kay dëgg téere bi kay huddan li naas te it luy tegtal ci ñu xam ne moom day des di juble wa shamsu jant la rek wa in lam yaraha donte gisul ko sax adariiru gumbo donte dafa gisul jant teewul jant moom jant la rek wal asalun lem la wa in lam yajid donte amul taamahu cafkaam almuróoru ki am feebar boo xam ne gémmiñam dafa wex att ba lu mos day wex teewul lem moom dafa neexaayam di lem rek fal xaybatu kullal xaybati liman atasha wal bahru zaaxirun wuruj ñàkk amug nit lam bëgg daal dara rawu ci ku maram mu tat te fekk géej gi moom mu ngi fees dell ak ndoxam mu neex lool kookaa melokaanam rek
waaye lum naan de teew na wa baqiya mu des fi zalmati ci lëndëm wal badru te weer wi zahirun lu rafet lu leer ak leeram la weer wi nekk ci leeraayam gu leer goo mën a leer looyee nga def ci sëg lëndëm yow la soob waaye teewul li leer moom leer na ak leeram wa xabisa mu bon wa tabibu wala wa xabisa mu feebar wa tayibu te lu teew li xaadirun mu ngi nii wala wa xabisa mu nekk ci mbonam am lu bonam wa tayibu te lu baax li xaadirun mu ngi teew wa zawa mu jeng mu dëng mu réer nekk ci jafe-jafe wa rawdu te tool bi naadirun lu nëtax la lépp luñ bëgg mu ngi ci kon wal xasaratu perte kulal xasarati bépp ak perte liman asa nekkal na koo xam ne mooy na wa fasaqat mu jadd yoon di fasix wal qur'anu te alquran moom naahin mu ngi tere ay tereem wa amirun te mu ngi digle it ay ndigalam ku des ci moyam nekk di fasix wàcc yoon moom moo nekk ca loola rek waaye teewul alquran de moom mu ngi tere mu ngi digle wa faaraqa ragbata ki nga xam ne moom mel noonu tàqale ko ak mbëggeelam wa rahbata ak ragalam wal waadu te dig gi yàlla dig ñiy def lu baax mutawaatirun lu bari la lu toflante la loo xam ne kenn mënu ko dajal jeexal ko mu ngi wal waidu te tëkku bi itam mutazahirun lu feeñ la kon ku dem ba amul lam bëgg tàqale ko nag mbëggeel ak ragal mbëggeel nekkatul ci moom ragal nekkatul ci moom mbëggeel ga na xam ne yàllaa ngi diggee lu baaxam te mu ngi koy jox ñi tegu ci yoon wa muy mayee lu baax ragal gi dafa waroon a ragal li yàllay tëkkoo ñiy def lu bon ku ragalul itam na xam ne de waayidu yàlla tëkkub yàlla mutazahirun lu feeñ la ci ñi am xel kon waadu ak waayidu waadu mooy dig bu baax waayidu mooy tëkku ndigeel lu bon qaala taala yàlla wax na ne wa innahu la xasratun ala alkafirina wa innahu naka li am la xasratun perte la ala alkafirina ci yéefar yi wét yàlla daal perte la ci yéefar yi ci suratu xaqa lii la yàlla wax kon wa taqwa ragal yàlla ala salaasa maratiba nekk na ci ñetti martaba ragal yàlla mooy may nit bépp càkku téefam waaye na ngeen xam ne ci ñetti martaba la nekk al ula ba ca njëkk at taqwa mooy ragal yàlla anil azabi ba daw mbugalam ba mucc ci mbugalam al muxalladi bi nga xam ne ku ci dugg da cay def bi tabari ci dëñ goo war a dëñ nag minal kufri ci wedd yàlla ragal yàlla ba mucc ci mbugal mi nga xam ne ku ci dugg def ci ñoo ngi koy amee ci daw ak kéefar daw wedd yàlla ci lañ koy amee kon nag ragal yàlla mooy may nit mu mucc ci kéefar wa alayhi te ci ragal yàlla itam qawluhu wa taala la yàlla waxee wax ji mu ne wa alzamahum kalimata taqwa wa alzamahum mu taqale leen kalimata taqwa baatub ragal yàlla ku yàlla taqaleeg baat bi yow dootoo mën a mooy yàlla ba bakkaar yi ak mbugal yi juddoo ci mooy yàlla di la ñëwal wa saaniyatu martabaab ñaareel wala taqwaawu ñaareel at tajannubu mooy daw an kulli ma yu assimu ci lépp loo xam ne dafay bakkaaral nit ki min faalin ci jëf ji mu jëf aw tarkin wala bàyyigum bàyyi lum waroon a jëf loo xam ne dañ koo tere bàkkaar yam cee jëlee wala bàyyi luñ digle woon bàkkaar yam cee jëlee nee na loolu ragal yàlla mooy may nit ba mucc ci hatta saqaira bàkkaar yu ndaw yi sax inda qawmin fi ñenn ci nit ñi dañ koy dawaale ndax ñu am ragal yàlla gu mat googu yàllay santaane te wa huwa moom googu
al mutaarifu mooy bi nga xam ne bu ñu xamee la bi taqwa ci ragal yàlla fi shari ci shariatu ragal yàlla gi ñu xam ci shariatu mooy maye loolu wa huwa googu moom maanan walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw yàlla wax na ci alquran loolu ne walaw anna ahlal qura donte waa dëkk bi amanu gëm nañu yàlla wa taqaw te ñu ragal yàlla xam ngeen la ca toppoon jàngoon nañ ko ca yajiitu woon la fatahna alayhim barakaati samaa'i wal ard yàlla ne ku def loolu da lay ku ragal yàlla dëgg waa dëkk bi waa màkkatal mukarama bu ñu ragaloon yàlla dëgg ragal yàlla aaya ba dafa ca tegoon ne kon danaa leen jox barkeeb asamaan ak suuf ba lépp luñ bëgg buñ yootoo ci seen kaw jot ko buñ ko téye yootoo ci seen ron jot ko kon dëkk ba màkka waaye fii it ci dëkk bi la ak mboolem dëkk bu mu doon rek ñu ragal yàlla buñ ko dëkkee rek luñ bëgg yàlla jox leen ko ci seen kaw jox leen ko ci seen ron wa saalisatu ragal yàlla ab ñetteel an yatanazzaha mooy mu deñ an ma yusqilu sirrahu ci lépp luy soxlaal mbóotam anil xaqi ba bàyyi yàlla ragal yàlla bu ñetteel bi mooy ki koy def na fexe ba bàyyi lépp lu koy soxlaal ba nga xam ne mbóotam dafay tàqale ko ak dëgg te dëgg mooy yàlla kon lépp lu lay may nga mën a fexe ba tàqale ko ak li nga war a jublu wala ki nga war a jublu di yàlla subhanahu wa taala loola moytu góoga ragal yàlla la xasa wa jalla xasa tedd na wa jalla tamu màgg waye tabattalu tabatul mooy dellu ci yàlla bàyyi lépp lu xeetu woog bakkan la muy sàkku ci boromam ilayhi dem ci yàlla bi kulliyatihi ci léppam fexe ba nga xam ne sa sirru sa mbóot yàlla rek lay jublu dagg ci lépp loo xam ne bakkan bee la ci ñoddi di la ci yóbbu muy loo xam ne day mooy yàlla ilayhi jëm ci yàlla rek bi kulliyatihi ci léppam moom waa ji def loolu wa huwa loolu de attaqwa mooy ragal yàlla al ma'mur bi nga xam ne moom lañ digle biha ci moom bi qawli ta'ala ci waxu yàlla ji mu naan yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi kon ragal yàlla tudd na ko ci ay anam indi ay aaya benn bu nekk mu wax ragal yàlla ba mu tollool waaye ragal yàlla ga ca gën a kowe daraja mooy ragal yàlla gi nga xam ne sa sirru lépp yàlla rek lay jublu lu dul yàlla du la yitteel kon bu njëkk ba wa alzamahum kalimata taqwa ragal yàllaab ñaareel walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw ragal yàllaab ñetteel nag mooy yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla xaqa tuqaatihi dëggi ragal yàlla ragal leen yàlla dëggi ragal yàlla fa ahlu hadihi al martaba borom bii martaba borom bii maqaama borom bii ragal yàlla maaqahum jàddulu leen maaqahum jéngaloowulu leen ak taalluqu aju gi nga xam ne ñoo ngi koy aju bi aalamil asbaahi ci aalamul asbaah maanaam ci àddinay jëmm yi ñoom ñi am ragal yàlla gu mel nii jublu gi nga xam ne jublu nañ ko ci jëmm yi ci mbir nekkuk yëf yi ci àddina taxul ñu jeng anil uruji ci yéeg gu ñu mën a yéegee ila alamil arwaahi ci alamul arwaah walam tasuthum te itam dàqu leen walam tasuthum te fattalu leen almulabasatu jaxasoo gi nga xam ne ñoo ngi koy jaxasoo bi masalihil xalqi ci lu jëriñ nit ñi jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak nit ñi yàqalu leen xanil istigraqi ci ñu lab fi su'unil xaqi ci mbiru borom bi ragal yàlla ñetti xaaj la bu mujj bii nag mooy dayo bi ne képp ku ci yegg yow jaxasoo gi ngay jaxasoo ak nit ñi tax teewulaa yéeg ci péyu borom bi ci alamul arwaax li ngay dox itam guddeeg bëccëg di ko wax ngir nit ñi am jàmm loola yàqalu la nga nekk ci péyu borom bi ba li borom bi gërëm nga nekk ci kon googu ragal yàlla moo jara yootoo am
fekk nit ki yeggagul ci rek muccagul ci àddina ak jaxasoo gi ci am waaye gannaaw bu ci nit yeggee nu ko neex na melati loola yàqalu ko mu dund ci péeyu boromam. al martabatul ula kon waxoon na salaasa maratiba wax na ñetti taqwa mu ngi wax ñetti martaba. al martabatul ula martaba bu njëkk bi hidayatun mooy juble bil islaami ragal yàlla bu njëkk gële martaba la. martaba boobu nag mooy juble goo xam ne l'islam moo koy jublee lil aalami ci ñëpp wala boog lil aami ci ñëpp. am ak aalam mooy àddina bi yëpp am mooy ñëpp kon li téere bi bind aalam la waaye buñ ko firee lil aami itam muy ñëpp kon ragal yàlla bu njëkk gële mu njëkk a wax loolu ñooñ am ñoo ko moom te ñoo ngi koy amee ci l'islam. wasaaniyatu ragal yàllaab ñaareel bi martabaab ñaareel bi hidayatun mooy jub gu ñu mën a amee bil imaani ci ragal yàlla ci gëm yàlla wal ihsaani ak ihsaan. imaan ak ihsaan mooy bu ñaareel bi martabaab ñaareel. lil xaasi borom jagle yi nag ñoo ko moom borom jagle yi ñoo moom imaan ak ihsaan. wa saalisatu bu ñetteel bi nag martabaab ñetteel bi martabaab ragal yàlla bu ñetteel bi te mu doon wax ne mooy aaya bii ñu doon jàng léegi yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi nee na mooy bu ñetteel bi. wa saalisatu hidayatun mooy jub gi nga xam ne day am bi kashfil hijaabi ci mureeku kiiraay gi loolu moom mureeku kiiraay lay jural borom wa mushahadatil ayaani ak janoog jëmmi li ngay janool janoo goo xam ne janoog dëgg la lil axasi nag dafa nekkal borom jagle yu mag yi am mooy ñëpp xaas mooy borom jagle al axas mooy ñi gën a am ak jaglewaat nag kon ñoo mën a am ragal yàlla bu mujj googu di martabaab ñetteel. kon ragal yàlla bi jullit ñi ñëpp bokk mooy wa alzamahum kalimat taqwa ragal yàlla bi nga xam ne nag ñooñ imaan ak ihsaan ñoo ko moom mooy walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw ragal yàlla bi nga xam ne nag mooy bu ñetteel bi mooy yàlla dindi sa kiiraay bi doxoon sa diggante ak yàlla nga janoog yàlla ci dëgg janoog moom loolu borom jagle yi yu mag yi ñoo ko am te loolu moo tolloog ayab yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi ragal leen yàlla dayob ragal yàlla dayob ragal yàlla lu jafe la waaye borom xaas borom ñi nga xam ne am nañ axas ñoom ñoo ko am yal nañu yàlla boole ci ñooñu. wa hidayatul kitaabi jubleeg téeréb alquran nag shaamilatun lu làmboola kullal maratibi mboolem maratib yi alquran nag juble gi ñu mën a amee ci moom mboolem maratib yooyu ñu wax yépp nekk na ci moom moo gën a matale jubleeg alquran xam nga mboolem xeetu ragal yàlla yi ñu wax ci alquran lañ koy amee kon kay jubleeg alquran làmboo na mboolem maratib bi ñu tudd yépp kama fi ruuxil bayaani ni ki nga xamee ni la ko ruuxul bayaan waxee benn téere bu am solo naqalan toxalee nañu min ci téere boobu di ruuxul bayaan bil maana ci loo xam ne maana waxin ba nii la tëddee bàyyey wax ne lii ci ruuxul bayaan la ñëwee nii alladina yuminuuna bil ghaybi alquran la ci suratu baqara ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ca fàddu ay lu mu namm ci jooju wax bi nuurin ghaybiyin gëm nañ yàlla ci leer goo xam ne leer gu fàddu la minallahi leer gu jógee ci yàlla kama yushiru ilayhi xadiisu mumini yanzuru bi nuurillah comme ni ko xadiis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne al muminu jullit yanzuru day xoolee bi nuurillahi ci leerug yàlla jullit dëgg moom ci leerug yàlla rek lay xoolee lépp lu mu xool te ku xoolee ci leerug yàlla xanaa janoog dëgg loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam wax kon ñi nga xam ne dañuy gëm ci fàddu moo tolloog loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ne jullit ci leerug yàlla lay xoolee waalam na nga xam ne anal ghayba naka ghaybu yuminuuna bil ghaybi la alquran wax ñi nga xam ne dañuy gëm ci fàddu mu ne na nga xam ne ghaybaa ni ñaari xaybu la ghaybun qaaba anka benn xaybu benn fàddu goo xam ne
daf laa fàddu wa gaybun ak benn fàddu boo xam ne ribta anhu yow yaa ko fàddu kon ñàkk a teewu li nga gisul ak teew li nga gis waaye ñàkk a teewu li nga gis ba tax gisuloo ko ak teew li nga gis te gisuloo ko kon xëy bu ñaar la ñaar yooyu la loo xam ne yow daf laa fàddu ak loo xam ne yow yaa ko fàddu fëlati li nga xam ne nag raaba anka xëy bu bi nga xam ne daf laa fàddu daf laa feeñuwul alamul arwaax yi mooy alamul arwaax péyub roox yi ni ñu nekkee ci seenu nekk fàddu na la dara nga ci xamul fa innahu naka boobu di alamul arwaax ak kaana nekk na xaadiran di lu teew wala nekkoon na xaadiran di lu teew xiina kunta fa nga nekkee woon fii ci alam boobu bi roox yi ci sa rooxu waaye nag wa qudratu wujudika fi ahdin sa jëmmug nekkaguloon jamono yooye yàlla dafa waxoon ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom rooxu yépp tontu woon ko ne ko balee akay yaay sunu borom kon kay foofa yaa ngi teewoon waaye nag teew nga ci loo xamul yow mii yaa waxoon jooja wax di balee te yëguloo woon ne yaa nga fa woon kon nag fàddu la goo xam ne daf laa fàddu xaybun benn xaybu la boo xam ne ribta anhu yow yaa ko fàddu woon waaye moom fàdduwu la woon wa bistimaai xitaabil xaqi ci déglu waxi yàlla wa mutaalaati aathaari rububiya ak di gëstu di jàng feeñalu ni jéyitalu borom bi wa shuhudil malaikati ak janoog malaika yi wa taarufil arwaahi ak xamanteeg roox yi minal anbiyaa yi ci yonent yi wal awliyaa yi ak wëli yi wa gayrihim ak ñu dul ñoom ca yooye jamono yow de loola fàddu woon na la te yaa nga fa nekkoon jamono yooya nga xam ne yàlla nee na alastu bi rabbikum ndax duma seen borom roox yépp ne balee akay yàlla di wax ak jaami ci waxinam di feeñal ay màggaayu nekkam di borom bi ñu janoog malaaka yi roox yi di xamante rooxub wëli yi rooxub yonent yi ak rooxub ñu dul ñoom di xamante yow yaa nga fa woon waaye xamoo ca woon dara kon nag fàddu woon na la loolu mooy benn xaybu boo xam ne yow yaa ko fàddu te moom fàdduwu la maanaam yaa ko gisul yaa fa teewul teew boo ko mën a dundee waaye moom mu ngi teew ba janoog yow wa gaaba anka iz taallaqta bil gaalabi iz taallaqta bil qaalabi wa nasarta bil xawaasi al xamsi ay bil maxsuusaati min aalami al ajsaami wa gaaba anka daf laa fàddu woon iz taallaqta booba yaa nga aju yaa nga wékku bil qaalabi ca seggukaay ya ñuy seggee nekku rooxu bu nekk ak lu mu war a doon ku ko war a moom kan la booba jamono roox ya fa ñu wékku woon yaa ngi fa wékku wa nazarta nga xool bil xawaasi ci yëguwaay yi nga xam ne alxamsi juróom lañu ay bil maxsuusaati ci yi nga xam ne moom lañ mën a yëgee muy nit ki yëguwaayam yi min aalamil ajsaami ci yëginu jëmm ndax jëmm ni muy yëgee di xool di gis di déglu di dégg di fóon mu koy xeeñ di mos mu koy saf di làmb muy daj loolu jëmm jee ko moom yooyu jamono nag rooxu bee nekkoon te jëmm ji nekkaguloon moo taxoon kon xaybu la boo xam ne yow yaa ko fàddu woon wa amal xaybu bi nga xam ne nag alladi bi nga xam ne ribta anhu yow yaa ko fàddu fa xaybul xaybi mooy fàddu bi mooy xaybul xaybi boobu mooy bi nga xam ne yow yaa ko fàddu wa huwa hadratu rububiyya mooy péyu borom bi boobu yow yaa ko fàddu waaye moom fàdduwu la borom bi moom jamono bu nekk mu ngi nekk ak yow faqat xibta yow fàddu nga wa ma qaaba anka bil wujudi waaye moom fàdduwu la ci nekk gi mu nekk ndax yàlla moo wax ne wa huwa moom yàlla maakum mu ngi nekk ak yéen mu ngi ànd ak yéen aynama kuntum fu ngeen mënte nekk yàlla wax loolu wa huwa maakum aynama kuntum fu ngeen nekk rek yàlla ngi nekk ak yéen yàlla ko wax kon kay péyu borom bi
yow yaa ko fàddu waaye moom fàdduwu la. boroom xam-xam yi wax nañu wax yu yaatu ci firim lan mooy wa huwa moom yàlla maakum mu ngi ànd ak yéen aynama kuntum fu ngeen nekk. boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari. yàllaa ngi nekk ak yéen fu ngeen nekk ñu ne ban nekkin la yàlla ci xam-xamam la nekk ak jaamam yi wala ci jëmmam la nekk ak jaamam yi. li ëpp ci ñuy wax ne jëmmi yàlla mënul ànd ak jaam yi fu ñu toll xanaa kay xam-xamu yàlla. ñoom ñooñu ñooy faral di wax ne yàlla ci kaw asamaan si la nekk tiim ñépp nag janoog lépp lu nekk ak xam-xamam nga xam ne yàlla xam-xamam fàdduwul dara. ñooñu fu ñuy joxoñee yàlla ci kaw la ñuy joxoñ seen lépp daal ñoo ngi koy aj ci ne ci yàlla lay jógee ci asamaan. waaye ñi xam yàlla xam nañ ne ànd ak yàlla ak jaamam yi ànd ak jëmm la loolu duñ ci guddal wax ndax yéen lëntu leen. kon wa huwa maakum aynama kuntum yàllaa ngi nekk ak yéen fu ngeen nekk xam ngeen ne googu nekkin la goo xam ne desalul dara. loolu ak fàddu la goo xam ne yow yaa ko fàddu ba xamuloo maanaa wax ji waaye wax ji li mu doon mu ngi ko doon. anta yow baidun ku sori nga minhu ci googu nekk wa huwa ta moom nekk googu qaribun bu jege la min ka ci yow. wala anta yow baidun ku sori nga minhu ci yàlla wa huwa ta moom yàlla qaribun ku jege la min ka ci yow. yow yaa sori yàlla waaye yàlla moom ku la jege la. kama qaala ni ki nga xamee ne ni la ko waxee moom yàlla ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. wa nahnu ñun yàlla aqrabu ñoo gën a jege ilayhi ci jaam bi min hablil waridi ci buum gi nga xam ne moo téye xolam bi. ki yàlla gën a jege buum googu téye xolam bi kay kooku kay yàllaa ngi nekk ak moom fu mu mënti jëm. kon du jege waayu xam-xam la yàllay waxee jege waayu jëmm la ci suñu dégg. wal kalaamu wax haahuna ci lii tawilu zeyli lu gudd lef la. wax ju mel nii ku ko bëgg a wax di nga wax lu gudd lool lu yaatu lool ndax amul yemuwaay. mu teg ci aaya ne wa yuqiimoona salaata mu ngay firi alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin lazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqiimoona salaata. léegi mu ngi ci wa yuqiimoona salaat. wa yuqiimoona ñuy taxawal as-salaata julli. qaala wax na saahibu ruuxil bayaan yi borom téere boobu ñu doon tudd léegi di ruuxul bayaan dafa wax bi tasarrufin ci soppeeku gu muy soppeeku fil aaya ci aaya bi maanaam ci firi gu muy firi aaya bi daf ci wax ni iqaamati salaat taxawal julli. wallahu yàlla amara digle na fi salaati ci julli bi ashiyaa ci ay mbir. yàlla ci julli daf ci santaane ay mbir yu bari. bi iqaamatiha ci taxawal julli gi bi qawlihi ca waxam ji mu naan wa aqimoo salaata na ngeen taxawal julli. wa bil muhaafazati ak wattu julli alayha ci waxtum wa idamatiha ak saxal ko bi qawlihi taala ci waxu yàlla ji mu naan alladina hum ala salatihim daimun. ñi nga xam ne seen julli yi dañ cee sax. kon yàlla wax na ci julli ci ay waxin yu bari. alladina gaa yi nga xam ne hum ñoom ala salatihim seen julli yi daimun dañ caa sax dootuñ ci sëlmal mukk. am na gaay yu mel noonu. wa bi adaiha fi awqatiha bi qawlihi taala ci julli ci ay waxtu mitam yàlla waxee na ci nii ne inna salata naka julli kaanat ala al muminina kitaaban mawquutan. julli ci jullit ñi ci ñu gëm yàlla ñi dafa nekk di lu ñu farataal ci ñoom ci ay waxtu yoo xam ne ci lañ ko war a def. yàlla wax loolu ci suratu nisaa yi. wa bi adaiha julli itam fi jamaatin ci mbooloo yi yàlla wax na ko bi qawlihi taala ci waxam ji mu naan warka'u ma'a raki'ina. warka'u julli leen ma'a raki'ina ànd ak ñiy julli canam waree. kon rukkoo mooy sëgg te say tànk ci julli waaye rukkoo ba tey dana tekki julli rek. wasjudoo sujjóot julli sa pësëje la waaye dinañ wax wasjudoo mu tekki julli leen rek. kon warka'u ma'a raki'ina yàlla wax na ko. wa bil xushu'i ci toroxlu fiyaa ci jullit yàlla wax na ci bi qawlihi taala ci waxam ji mu naan allazina hum fi salatihim xaashi'una.
gaa yi nga xam ne seen julli dañ ciy toroxlu su ma xaala topp mu wax yàlla ne wanaasu nit ñi wala topp mu wax moom ki nga xam ne mooy borom téereb Ruuhul Bayaan ne wanaasu nit ñi ala tabaqaatin ñu ngi ci ay daraja yu wutee lool tabaqatun benn kuréel lam yaqbaluha ñoom jubluwuñ julli ba di ko def waaye walam ataarat lahum man itam gaaraluma feeñaluma dara ci seen mbir gaa yooyu la ca Ruuhul Bayaan wax yittewuma jéem ko andi ndax ñoom bàyyi nañ julli rek kon waxuma ca dara ila an qaala waaye day wax ca loola di ca wax ba wax ne wa tabaqatun beneen kuréel nag qabiluha ñoom nangu nañu julli wahum ñoom yuraunaha ñu ngay sàmm wante julli bi mawaqiitiha ci ay waxtum lañ koy def wa sharaitiha ak ay sartaam lañ koy defee wa rasuhum kay seen njiit nag ci jëfee ko noonu al mustafa mooy ki ñu tànn ki di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala taala yàlla wax na ci moom ne inna salaati naka sama julli wa nusuki ak sama jaamu yàlla wa mahyaaya qaala taala yàlla wax na ci ne inna rabbaka yow sa naka sa borom yaalamu xam na dana xam ne annaka naka yow taquumu da ngay taxawal say julli addina min sulusay leyli addina lu gën a néew min sulusay leyli ci boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj benn wàll gi yàlla xam na ne yow de da ngay jaamu sa borom di ko taxawal yàlla xam na ne mu ngi lay seedeel ne di ngay julli te itam da ngay xaaj guddi gi ñetti xaaj nga wàññi ci xaaj bu ñetteel bi tuuti lépp nga taxawal ko di ko julli yàlla seedeel na la ne di ngay def lii ci suratu Muzammil ba te itam qaala taala yàlla wax na ci ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin inna salaati naka sama julli man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent wax na ji wax ci alquran yàlla tudd ko ne inna salaati naka sama julli wa nusuki ak sama jaamu yàlla wa mahyaaya ak sama dund wa mamaati ak sama dee lépp lillahi nekkal na yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bi ndefi loolu mooy dellu gu matali sëkk gu jaam di dellu ci boromam kon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy njiital ñi nga xam ne dañuy julli ci seen waxtu ci ay sartaam wa ashaabuhu ñi nga xam ne ñooy sahabaam itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kazalika ni ki noonu la ñu mel rek fa zakarahum tudd na leen moom yàlla itam fa qaala mu wax ci ñoom ne qad aflaha al muminuuna yi texe nañu ñu gëm yàlla ñi texe nañu allazina mooy ñi nga xam ne hum ñoom de fi salaatihim seen julli xaashi'una dañ cay toroxlul seen borom ñooñu texe nañu ñi moom jooju wax nag mooy sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla taggee leen ci alquran ne ñoom de seen julli dañ cay toroxlul seen borom wa zakara masirahum yàlla tudd na it seen mujj ci julli yu rafet yooyu ñuy def di ko toroxlu di ci toroxlu seen borom yàlla wax na ca seen mujj lu muy doon mu ne ulaika humul waarisuuna alladina yarisuuna alfirdawsa ñoom sahaaba yooyu mel yi melokaan ulaika mooy gaa yi nga xam ne hum ñoom de alwaarisuuna ñooy donn alwaarisuuna mooy ñi nga xam ne ñooy donn lasina ñi nga xam ne yarisuuna dañuy donn alfirdawsa àjjana ji gën a kawe daraja di firdaws ñoom ñoo koy dëkkee kon ku bëgg moom jooju àjjana rek melal melokaan bii sahaaba yi mel alayhim ridwanullahi taala ila axiri kalaamihi ngay topp nag loolu borom Ruuhul Bayaan di wax nga koy topp di dem ba fa mujjalee waxam ja waaye aqulu man maa ngi wax man Baay Ñas ci sama tontu ci lii ne fa bidayatu salaati tàmbalik julli iqaamatun mooy taxawal julli gi wa tamakunuha dëgërug jullit gi muhaafasatun mooy wëttu ko bu baax a baax a baax looy wëttu nag loo fonk lay doon wa nihaayatuha dayob julli gi nag idaamatun mooy sax ci man lii laa wax sax ci julli gi kon dañ cay déggee ñorug tontu Baay ba mu indee wax ju amee solo ni Ruuhul Bayaan téere bu siiw boobu borom xam-xam bu mag boobu def
wax ju am solo jëm ca wax bàyyi indi bi muy indi lii tontum danañu gën a leeral matuk waxu bàyyi dégg nga ni mu gàttee ak ni mu leeree fa bidaayatuha tàmbalik julli iqaamatun mooy taxawal ko wa tamakkunuha dëgërug julli saxug julli muhaafazatun mooy wëttu ko wa nihaayatuha dayoom nag idaamatun mooy sax ci wa hiya moom dawaamul muraqabati mooy taqoog fuglu yàlla mooy taqoog foo toll janool ak yàlla wal hudóori ak teewam ma allahi wal hudóori ak sag teew yow jaam bii julli ma allahi ànd ak yàlla foo toll kon taqoog julli loolu rek lay teg foo toll janool ak yàlla teewal ci péyub yàlla bu la yàlla faddu lii laa wax man bàyyi wa mimma razaqnaahum yunfiquuna wa mimma ca la nga xam ne razaqnaahum warsagal nañ leen ko ñun yàlla ñoom de yunfiquuna dañuy dundale ca loola wal infaaxu dundale bidaayatuha tàmbali man bàyyi maa wax ne minal amwaali ci alal yi lay doon dundale aaya bi tudd na dundale tàmbalim ci alal lay doon yëkkati sa alal joxe wa tamakkunuha sax ak joxe nag mina nufuusi ci bakkan lay doon nga jël sa bakkan lépp jox ko yàlla wa nihaayatuha dayob dundale nag minal axwaali ci xaal lay doon ngeen fekk ci maanaa wax yooyu fa infaaqul agniyaa i dundaleeb ñu womal ñi ci alal ixraajul maali mooy génnee alal minal jay bi ci seen poos yi dundale ko ci jox ko nit mu jëlee ko lu mu soxla ci wàllu lu muy lekk ak lu muy sol ak leneen luy aajo doom aadama la loolu mooy dundaleeg borom alal yi wa infaaqul fuqaraa yi dundaleeg gaa yi nga xam ne nag ñoom la ñuy wax fuqaraa u te bu ngeen déggee ñu ne fuqaraa u mooy ñu ñàkk ñi waaye ñu ñàkk ñi ci yàlla buñ leen tuddee dana wuuteeg ñi ñuy woowee ñu ñàkk yi alal ci àddina ñu ñàkk yi fu ngeen déggee tee ñu tudd ko taggaate la ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom amuñ ku dul yàlla dañoo ñàkk lépp amuñ dara lu dul yàlla rek lañ am booba kay lañ womal ñoom seenug dundale ixraajul axyaar yi mooy génnee leneen lu dul yàlla minal xal bi ci xol lépp lu dul yàlla rek dañ koy génnee ba mu jeex tàkk ci xol yàlla rek def fa ñoom loolu mooy dundale ci ñoom zakara taala yàlla tudd na arbaata ashyaa ñeenti yëf taqwa wal imaana bil xaybi wa iqamata salaati wal infaaqa aaya boobu nga xam ne moom la ki ma laaj di laaj liy tontum yàlla tudd na ci ñeenti yëf mu yooyu ma wax alif lam mim zalika alkitabu la rayba fii hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun ñaata la ci wax taqwa moo njëkk kon tudd